ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbàkke xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim sëriñ Cheikh Mbàkke xalif sëriñ Mbàkke Madina jëwriñu kër gi sëriñ Abdourahmane Mbàkke xalif sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma sëriñ Moustapha Mbàkke Astu Buri Borom Nayde président fédération des groupements religieux culturels et disciples de Cheikh Ahmadou Bamba wilaya waa section wilaya bu Touba ci njiitul sëriñ Cheikh Diop Kellel ci njiitul soxna Ndey Fatma Mbàkke jëwriñam soxna Fati Xariloo ak mboolem soxna yi ñoo leen di fàttali bis ba ñu baaxoo daje di ca ñaanal way dawlu ya sunu mbokki jullit ya faatu te nekk barsàq Muhammadiya yal na leen yàlla dolli ay ngërëm ak i leer alxames fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2020 ma ngay amee Touba pencum Daaru Xuddoos waa section bi di soññi mbooleem jullit yi ak taalibe yi ak daaray alquranul karim yi ak daaray kaamil yi ak mbooleem section yi ak sous section yi ak dayri yi ñu baaxoo àndal fédération diwanul muridina lëkkale mbooleem buntu këri njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha waa daairatu muqaddamatul xidma fédération ak daaira yi nekk diggante Touba ak Mbacké ñu jàng alquranul karim xasida istighfar salaatu ala nabi yéene yool ba sun mbokk ya dawlu te nekk barsàq Muhammadiya 8h la ñuy tàmbali programme bi dalal gan ña 9h ñu tàmbali liggéey bi gannaaw tàkkusaan sëriñ bi dana génn ñu gaaral ko liggéey bi yeesal seenu jaayante sëriñ bi sant soññe ñaan yewi mbooloo mi ñu ngi leen di fàttali don de sang ba maye deret ca bis ba jullit buy ñaanal aji faatu war a dimbale way wopp ay leeral 77 911 45 00 76 558 70 70 ñu ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul buntu këri Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim seex yoon wi jullit yi ak taalibe yi jullit ya faatu nañu leen di ñaanal ngir yàlla dolli leen di leer ak njëgal nun ñii fi des waruñu leen di fàtte dañuy yaakaar di xaar suñu yóbbante te dundu barsàq ga moo di aw yiw ku ko fa jeexal coono dal dinay ñëw te doom ju baax day fonk ñaanal waajur ngërëm ak njëgal am fa aljanay kër jullit yi mbokk ak dëkkandoo yi leen wër ak mbooleem taalibe yi buñ fa gis lor kuy toggi bernde ak jàng Qur'an yéena ñu jot te yool ba laqrilwaan la qualité fait la différence